salaamaaleykum dal leen ak jàmm ci Dëkk Dakar tey nag dañoo ñëw pour ñu waxtaanee benn mbir mu doy waar bu xew fële sa Géejawaay mel na ni léegi sàcc yi jommatuñu def yenn li waral loolu mu di dafa am sàcc yoo xam ne dañoo dugg si jàkk si quartier bii di Mbour 2 du jël fa nekk lépp lu fa nekk muy ventilateur muy kaamil muy objet de valeur bàyyi ñu dara si biir lu waral mbir bi gën a particulier mu di jàkk ji dafa amaale daara si biir daara islamique imam Aliou Niass sàcc yi sàcc nañ ba sàcc kaamil sàccaale nañ tamit livre yi ndongo yi di jànge loolu plongé daara bi dans une situation extrêmement difficile premier point bu ñu su mën a soulever mooy que jàkk ji amul caméra de surveillance pour mu mën ñu permettre ñu mën a identifier ñi def ñaawteef bu mel noonu teg si responsable jàkk ji ba mu ñëwee si fajar gi pour ubbi jàkk ji dafa gis ne buntu yëpp dañoo tijjee leen dem déglu ko te ñaaw. mbokki Sénégal salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu seen mbokk la Elimane Niass imam Jibril Niass Géejawaay bi jàkk la mooy mosquée imam Aliou Niass bi Géejawaay quartier Abou Cissé Mbour 2 lii buntu pantre jàkk ji la pantre ndey joor bi moo ubbi ngeen xool gis nga dañ ko dajji ci guddi gi ñu dajji fii jaar fii ay wëyu ay samba boy ñëw pantre càmmoñ bi gis ngeen niñ ko dajjee niñ ko def dajji nañu jàkk ji aywa juróom-ñaari ventilo yi nekkoon ci jàkk ji fii mooy mihrab bi minbaru imam bi amoon na ventilo bu nekkoon fii mooy fii ma teg sama baaraam ventilo imam bi jël nañ ko muy benn ñu jëlaat beneen ventilo bi nekkoon fii muy ñaar ñu jëlaat aussi beneen ventilo bi nga xam ne moo nekkoon fii muy ñett ñu jëlati ventilo bi nekk fii muy ñeent ñu jëlaat bii muy juróom ñu jëlaat ñaar yi nekkoon fii benn ventilo bu monté woon fii ak beneen bu nekkoon fii muy juróom-ñaari ventilo yoo xam ne jël nañ ko fii ci jàkk imam Aliou Niass bii ci guddi ci lañ ko jël biñ jullisee suba nag ubbi jàkk ji leen gis ni dajji nañ jàkk ji jël nañ yooyu yëpp aywa fii pantre càmmoñ bi la fi lañ def bagage yi yëpp moom moo ko jaxase yëpp téere bii ngeen di gis ni sahihul muslim la muy charaw imam Nawawi juróom-ñeenti xaaj la juróomi xaaj yi la jël bàyyi fi ñeent yi waaw juróomi xaaj yi la jël bàyyi fi ñeent yi carton bi tege woon fii téere yi tege nii yii nii carton bu mag a fi nekkoon defoon ay téere ak ay kaye ay muallimul qiraa ay téere xarsamiya jëm suuf amanita jëm suuf ak ay kaamil yooyu yëpp ak téere yu bare bari ak ay kaye yu bare bari moom la jële fii yóbbu ko aywa bu loolu weesoo kaamilu alxuraan yi ñu doon yi ñu riime woon fii ci jàkka ji fii kaamil yëpp la jël kaamil yi ñu fi doon jàng yëpp yi nekkoon fii yëpp kaamil yëpp la jël tasaare ko nii dem yoonam waaw tasaare ko nii dem yoonam téere bii mooy sunanu Abu Dawuda ca kees ga mu yóbbu ca la téere bi nekkoon mu génne ko ñëw yóbbu lii daal la fi jël doyul mu yéeg ci kaw ci daara ji ci kaw dem ci bureau oustaz bi jël ay album yoo xam ne pour xale yi jàng la ñu mën cee jàng ci wàllu arab fa tabarakallahu yooyu yëpp jël na ko ak yeneen ak ay document jël yóbbaale loolu nag ñu ngi koy tasaare ci àdduna bi rek xamaguñu nag dëgg yàlla kan moo def googu caay-caay xamaguñu caay-caay googu kan moo ko def ndax li daara jële ci suuf bi moo nekk nii xale yaa ngi nii toog di jàng album yi ñu waroon jàng yëpp la jël yóbbu bureau oustaz fa laa jël nii foofu itam dem na fa jël fa yëm fay jël daal di wàññeeku dem waaw xamuñ nag fan la jaar ba dugg ci biir jàkka ji ndax buñ léegee pare bunt yëpp la ñuy tëj bunt yi ngeen di gis mu ubbeeku yëpp damaa ñëw ci fajar gi fekk yëpp tijjeeku te oustaz yëpp la tëjoon yëpp daf ko tijji woon mu ñëw fii ci bureau bi voilà bagage yi oustaz tegoon yëpp voilà oustaz moo nekk nii mu oustaz Ousseynou Pouy moom mooy jàngale ci daara ji donc bagage yi tegoon fii yëpp la daal di ramasser jël yóbbu lii metti na lool kon nag ñu koy siiwal ci àdduna bi rek waaw ñu koy siiwal ci àdduna bi képp koo xam ne yëg nga ñu lay jaay ay albumu taalib na album yi tudd album jardin yi rek mooy album jardin yi xale yi ndaw yi ñu jànge yëpp la jël yóbbu document boo xamante ne am na centre imam Aliou Niass voilà bépp document bu ngeen gis mu am centre islamique imam Aliou Niass rek xam leen ni fii la ko jëlee mosquée Mbour 2 Géejawaay rond-point Marché Jeudi en face station BRT bi asalaamaaleykum wa rahmatullah
mbir mi nag moo ngi nii lii mooy wane ne léegi nit ñi commatuñu dara bàyyiwuñu dara mu nekk benn phénomène boo xamante ne jafe naa expliquer mais n'empêche passons première contribution bu ñu mën a def mooy que ñu partager vidéo bi pour que ñëpp mën see jot pour que ñiy def yu ñaawtee fii nii ñu mën leen a identifier parce que imam bi joxe na ay détails yoo xamante ne dina mën a permettre képp koo xamante ne dara laalee si mbir mi ñu mën koo jàpp yeneen i contribution yi mu di installation caméra de surveillance mu mën a permettre ñu identifier bépp personne boo xamante ne dafay dugg wala dafay génn parce que il est très important fépp foo xamante ne lii la dajale dafa war a am caméra de surveillance pour que mu mën a identifier bépp personne bi fa nekk pas pour identifier simplement ñi fay ñëw pour def ay ñaawteef mais dina mën a permettre aussi imaginons mu am benn xale boo xam ne dafa réer mu jaaroon ci booru jàkk ji caméra bi filmé ko loolu noonu dina permettre enquêteurs yi pour ñu retracer jaar-jaar bu mu def pour ñu mën a xam fu mu nekkee loolu benn exemple la dina permettre aussi une surveillance à distance par exemple imam bi peu importe fu mu mën di nekk à partir de son téléphone portable wala ordinateur am dina xam kan moo nekk si biir jàkk ji beneen aspect aussi mu di day améliorer productivité bi en exemple jàkk bi dafa amaale centre islamique avec les caméras de surveillance dina mën a permettre administration bi ñu xam ndax élèves yi ñoo ngi jàng am déet teg si dina mën a identifier élèves yëpp yu fa nekk te tamit installation bi dina permettre réduction des coûts de sécurité par exemple foo laa amee ñetti gardien wala ñetti gardien soxlootu ko da ngay am benn wala ñaar rek kenn ko xam ne mooy toog si poste bi kenn koo xamante ne mooy taxaw si buntu bi loolu yëpp ay exemple yu bëri la loo xamante ne day wane bien fait wu mbir mi nag moo ngi noonu ñoo ngi la seen xalaat à travers les commentaires ana na ngeen gisee situation bi si dëkk bi jamono ji maanaam ci wàllum insécurité bu leen fàttee abonné wu ngeen partage vidéo fekkee ne apprécié ngeen surtout ñu ngi wante ba beneen sur Dakar ay woyu ay samba boy ñëw pan rek càmmoñ bi gis ngeen niñ ko dajjee niñ ko def dajji nañu jàkka ji aywa juróom-ñaari ventilo yi nekkoon ci jàkka ji fii mooy mihrab bi minbaru imam bi amoon na ventilo bu nekkoon fii mooy fii ma teg sama baaraam ventilo imam bi jël nañ ko muy benn ñu jëlaat beneen ventilo bi nekkoon fii muy ñaar ñu jëlaat aussi beneen ventilo bi nga xam ne moo nekkoon fii muy ñett ñu jëlati ventilo bi nekk fii muy ñeent ñu jëlaat bi muy juróom ñu jëlaat ñaari nekkoon fii benn ventilo bu monté woon fii ak beneen bu nekkoon fii muy juróom-ñaari ventilo yoo xam ne jël nañ ko fii ci jàkk imam Aliou Niass bii ci guddi ci lañ ko jël biñ jullisee suba nag ubbi jàkk ji leen gis ni tàjji nañ jàkk ji